asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñëw ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñu wax Nuurul Yaqiin di wax ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. kan mooy Seydina Muhammad alayhi salaam? moom mooy sayidul akram bi nga xam ni sang bi gën a tedd, allazi sarufa tedd na anas nit ñi bi wujudi ci amam. huwa kooku mooy muhammadun ibnu abdillahi, muhammad di doomu abdullah. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxnaam bu ñu wax aminata bint wahbin. ku ñu wax wahbu moo ko mayoon doomam bu ñu wax amina, moom abdullah mu am ci sidna muhammad alayhi salaam. amina bii di binti wahbi moom nag giir gu ñu wax giir zahër ci la bokk. xurasiya bokk ci giir xurays encore. wa abdullahi bii nga xam ne mooy waajuru yonente bi alayhi salaam ibnu abdul muttalib. ku ñu wax abdul muttalib mooy waajuram bu góor. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxnaam bu ñuy wax fatimata binti amrin. ku ñu wax amru moo ko mayoon doomam bu ñu wax fatima bi nag almaxzumiye giir maxzum giir gu tedd la, alxurasi gu bokk ci giir xurays. wa kaana abdul muttalib ci boppam, abdul muttalib di maamu yonent bi nekkoon na sayxan muazzaman, kilifa gu ñu fonk lool fi xuraysin ci giir xurays. yasduroona an ra'yihi, lépp luñ daan def xalaatam la ñuy déglu. fi muskilaatihim ci mboolem seeni problème, lépp lu ñuy lijjanti xalaatam la ñuy déglu. wa yaqaddimoona ñu koy jiital fi muhimmaatihim, bépp mbir ba am solo rek dañ koy jiital ci loola. abdul muttalib bii nag di maamu yonent bi alayhi salaam jur waay juróom bu góor ibnu xaasim. ku ñu wax xaasim moo ko jur. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxna bu ñu wax salma bint amrin a najaariya, ci giir najaar la bokk. al xazrajiya giir gu ñu wax xazraj. xaasim bii di maam ci yonente bi alayhi salaam ibnu abdi manaaf. ku ñu wax abdi manaaf moo ko jur. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxna bu ñu wax aatikata binti murra asalmiye giir sulaym ci la soxna si bokk, ñoom ñoo ko may soxna. wa abdi manaaf bii di maamu yonente bi alayhi salaam ibnu xusay. ku ñu wax xusay moo ko jur, mais mi ngi ko amee min zawjihi soxna bu ñu wax xubayin binti xoleylin alxuzaa'i giir gu ñu wax giir xuzaa ñoo ko mayoon soxna si. wa kaana ila xusayin fil jahiliyati, maam bi ñuy wax xusay ci jamonoy ceddo bi islam ñëwagul ci sa loxo la nekkoon hijaabatul bayti. xam ñoo daan woddu kaaba gi di ko toppatoo, di ko raxas, di ko nettoyé. wa siqaayatul haaji, ñi daan aj si màkk ñoo leen di jox ñu naan ndox mu sedd. wa itaamuhu, jox leen ñu lekk ba suur. al musamma loolu leen tuddoon rifaada, xont. wa nadwatu ensemble bi ñoom ñoo ko yoroon. waxii moom la ñu wax suura, parce que laa yetimu daawul mat amrun, daawul sotti amrun benn mbir illa fi bayti loolu ci këram moom xosee ci lañ koy waxtaanee. wa liwaa drapeau bi moom moo ko yore woon. aydan laa tuaqadu mos ñoo takk raayatul xarb benn drapeau pour xeex yi illa bi yedi loolu ci loxoom mu joxe ndigal. wala ma asrafa ba nga xamee ne jege na alal mawti faatu, ba mu demee ba xam ne moom mi ngi sukuraat. jaalaha la defe mboolem yii nii fii yaddi ahadi awlaadihi, mu woo kenn ci ay doomam ku ñuy wax abdu daar teg ko ci loxoom mu gérer lépp. lakin banu abdi manaaf, sëti abdu manaaf ajmaxoo ñoom ñu dogu waxtaan. ra'yuhu boole seen xalaat yëpp ala an laa yettaru ko ñu ne duñ bàyyee mukk banni amihim seen doomi bàyyi tax yii abdi daar yastasirona. alors ñu xaakimoo géré bi haazihil mufaaxarati succès bi puukare bi duñ ko yore. di waddu kaabe gi, di jox gan ñi ñuy naan, di leen jox ñuy lekk, di waxtaane ensemble bi, yore drapeau bi, ñoon duñ ko nangu. wa kaana yufdi al amru, mbir mi xawtiti mu yóbbu leen ilal xitaal ñu xeex ci seen biir. lawla anta daaraka al amra oqla al fariqayni,
waaye am na ñu am xel ci ñaari kuréel yi ñu toog waxtaan ko waxtaan mën na jur jàmm de fa ataw ñu daal jox Bani Abdi Manaaf ñu bàyyi lenn ci seeni ndomba tànk jox Banu sëti Abdul Manaaf as xaayete ñu leen yéen gan gu ñëw yéen leen jox ñu naan wa rifaada yéen leen di jox ñu lekk ndomba tànk boobu nañ leen ko bàyyee fa daamata fiihim loolu continuer ci ñoom ila inintaha lil Abbas ibn Abdul Muttalib ila an intaha lil Abbas ibn Abdul Muttalib ba loolu dem ba ci Abbas di doomu Abdul Muttalib di bàyyi ci yonent bi alayhi salaam ba mu faatoo su bali banihi mu taxu dem ci ay doomam min baadihi ginnaaw bi mu faatoo amal hijaabatu amma waddu kaaba gi nag di ko solal ba mu rafet tiise yu seer yooyu ñu koy toppatoo fa baqi dafa continuer bi yeddi Bani Abdi Daar ci sëti Abdi Daar wa axarraha lahum assaru sariya ñëw nangul leen ko islam ñëw nangul leen ko fa hiya fihim ila al an ba léegi nii mi ngi seen loxo kenn du ko xëcc ak ñoom waxum ñoom la ñuy wax Banu Sayba ibn Abdi Talha sëti Sayba di sëti Talha ibn Abdul Uzza di doomu Abdul Uzza ibn Osman ibn Abdi Daar ki mooy seen maam bu mag ba léegi mi ngi seen loxo kenn du ko xëcc ak ñoom waa amal li waa bu dee drapeau bi nag moom fa daama fii mu dafa continuer ci seen loxo xata abtalahu l islam ba islam ñëw nangu ko ci seen loxo wa jaalahu xaqan lil xalifati ala al muslimin bu ko defee islam jël ko tekk ci loxo ki jiite jullit yi yadaahu fi man yaraahu saalihan lahu comme gis ni yow mérité woo nga pour yor drapeau bi mu teg ko ci sa loxo bu ñu xar yaa koy yoree wa kazalika an nadwatu assemblée bi ñu seet ñi ko mérité woo ñu leen ko jox wa Qusay bii di maam ci yonent bi ibnu Kilaab ku ñu wax Kilaab moo ko jur mooy waay juróom bu góor te it min zawjihi mi ngi ko am ci soxna moo ñu wax Fatimata bint Saadin wii soxna susu yamanitun waaye yaman la min asdi sauna giir gi ñu wax asdi sauna ñoo ko mayoon Kilaab bi di maam ci yonent bi alayhi salaam ibnu Murra maam bu ñuy wax Murra moo ko jur di waay juróom bu góor ba pare min zawjihi mi ngi ko am ci soxna moo ñu wax Hind bint Surayrin dañ daan takk fu wóor door am doom Hind bint Surayrin moo doon soxnaam min Bani Fihr gir Fihr ñoo ko mayoon ibnu Malik wa Murra bi di maam ci yonent bi alayhi salaam ibnu Kaab ku ñu wax Kaab mooy waajuram bu góor min zawjihi mi ngi ko am ci soxna bu ñu wax Waxsiyatu bintu Saybaana min Bani Fihr aydan ci gir Fihr la bokk wa Kaabu bii di maam ci yonent bi ibnu Luay ki ñu wax Luay moo ko jur mooy waajuram bu góor min zawjihi mi ngi ko amee ci soxna mu ñu wax ummi Kaab yaayu Kaab turam dëgg-dëgg mooy Maawiyata bint Kaab min Qudaati giir gi ñu wax Qudaa ñoo ko mayoon Luay bii di maam ci yonent bi ibnu Xaalib ki ñu wax Xaalib moo ko jur min zawjihi jóge ci soxna mu ñu wax ummi Luay yaayu Luay turam dëgg-dëgg mooy Salwa bint Amrin Salma bint Amrin al-Xuzaa'i Xaalib bi di maam ci yonent bi ibnu Fihrin ku ñu wax Fihr moo ko jur min zawjihi mi ngi jóge ci soxna mu ñu wax ummi Xaalib turam dëgg-dëgg mooy Layla bint Saadin min Husayl giir gu ñu wax Husayl ñoo ko mayoon Fihru bi doon maam ci yonent bi huwa Qurays ba mooy Qurays fi qawlil aksarina baatu Qurays fii la génnee wa kaanat Quraysun isnatay asarata xabilatu fukki itini fukki tribi fukki giir ak ñaar lañu woon ñooy ñan hum Banu Abdi Manaaf sëti Abdi Manaaf ibnu Qusay di doomu Qusay Banu Abdi Daar ibnu Qusay sëti Abdi Daar di doomu Qusay Banu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay sëti Asad di doomu Abdul Uzza di doomu Qusay Banu Zahrata ibnu Kilaab sëti giir Zahra di doomu Kilaab Banu Maxzoom ibni Yaxzata ibni Murra sëti Maxzoom di doomu Yaxzata doomu Murra benn giir la Banu Taymin ibni Murra sëti Taym di doomu Murra benn giir la wa Banu Adiyin ibni Kaab sëti Adiyin di doomu Kaab beneen giir la ci Xurays Banu Sahmin ibni Amrin ibni Husaysin ibni Kaab sëti Sahmu
di doomu amru di doomu husaysi di doomu kaabu beneen giir la ci Quraysh. banu amir ibn lu'ay sëti amir ibn lu'ay benn giir la ci Quraysh. banu taymi ibn ghalib sëti taymi di doomu ghalib beneen giir la. wa banul xaaris ibn fihr sëti xaaris doomu fihr benn giir la ci Quraysh. wa banu muhaaribin ibn fihr ak sëti muhaarib di doomu fihr. ñii ñooy fukki itin ak ñaar yi nekkoon Quraysh. wal muqimuuna minhum bi Makka te ñi loosi woon Makka dëkk fa yu samoon ñu ngi leen tudde woon albitaaha. wallazina bi dawahiha ñi dëkkoon ci baaliye bi yeneen dëkk yi yu samoona Quraysh zawahir ñooy Quraysh waa baaliye bi. fihru bi di maam ci yonent bi ibnu Malik ku ñu wax Malik moo ko jur. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxna bu ñu wax Jandalata bintil Haris min Jurhum gir gi ñu wax Jurhum ñoo ko mayoon soxna si. wa Malik bi di maam ci yonent bi ibnu Nadar ku ñu wax Nadar moo ko jur mooy waaye juróom bu góor. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxna bu ñu wax Atikata bint Adwana min Qays Aylaan gir gi ñu wax Qays Aylaan ñoo ko mayoon. wa Nadar bi di maam ci yonent bi ibnu Kinaana ku ñu wax Kinaanata moo ko jur. min zawjihi mu amee ko ci soxna bu ñu wax Barrata bint Murra ibnu Ud. waaw Kinaanatu bii di maam ci yonent bi ibnu Xuzayma ko ñu wax Xuzayma moo ko jur mooy waaye juróom bu góor. min zawjihi mi ngi ko am ci soxnaam suñu wax Awaanata bint Saadin giir gi ñu wax Qaysu Aylaan ñoo ko mayoon. Xuzaymatu bii di maam ci yonent bi ibnu Mudrikata ko ñu wax Mudrikata moo ko jur. min zawjihi mi ngi jóge ci soxnaam bu ñu wax Salma binti Aslam ñoo ko mayoon min bani Xudaate giir Xudaa ñoo ko mayoon. wa Mudrikatu bii di maam ci yonent bi ibnu Ilyas ku ñu wax Ilyas moo ko jur. min zawjihi mu jóge ci soxna bu ñu wax Xindif almadrobi biha almasal Xindif mi nga xam ni arab bu dee léebu ci ñoom lay jaar bu dee fii sar côté tedd nga wala mën a atti ndaw su am sécurité ñu protéger ko côté bu ne ngir tedd nga am dégg nga kooku itam dégg nga soxnam boobu di wax Xindif moom moo jur dégg nga Mudrikata bii moo tax Mudrikata nekk doomu Ilyas ibnu Mudar ku ñu wax Mudar moo ko jur. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxna bu ñu wax Rabab bint Hayda ibnu Maad ku ñu wax Mudar bii nga xam ne maam la ci yonent bi ibnu Nizar moo ko jur. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxna bu ñu wax Sawda bint Ak wa Nizar bii di maam ci yonent bi ibnu Maad ku ñu wax Maad moo ko jur. min zawjihi mi ngi ko amee ci soxna bu ñu wax Mu'aanata bint Jawsam min Jurhum ci giir Jurhum ñoo ko mayoon. wa Maad bii nag ibnu Adnaan di doomu Adnaan. haza huwa nasab al muttafaqu ala sihati lii mooy askan bi nga xam ñëpp d'accord nañ ni nii la demee min ulama i taarix ñi doon gëstu histoire wal muhaddis di ñi doon gëstu xew-xew yi. aman nasabu nag fawqa zalika bu fekkee da ngay yéeg jàll ci kaw fala yasihu tariixu ñoom amul yoon bu wér pour ñoom dëgg-dëgg. xaayatul amr moo tax fi ñu teg mbir mi mooy annahum daal ajmao ñëpp doog nañ ne ala anna nasaba rasul askan yonent bi alayhi salaam tantahi dem na ba teera ila Ismail ibnu Ibrahim maam Ismail di doomu Ibrahima alayhi salaam abil arab moom mooy maamu arab yi almustaariba yi nga xam ne dañoo mujj nekk arab. naam waaw nasabun sarif askan bu tedd ngi nii kama tara comme ni nga ko gisee. abaun taahirun ay maam yu laab wa ummahatun taahiraatu maam yu jigéen yu laab. lam yazal masul dañ moom sallallahu alayhi wa sallam yantaxilu di toxu min aslaabi ulaika jégi ci ndiggu maam yu tedd yee ila arhami haulayi dugg ci dem ci roxumu maam yu jigéen yu tedd yi xata ixtaarahu llahu ba yàlla tànnal ko boppam haadiyan muy ki gindi jaam yi mahdiyan di ko yàlla gindi min awsatil arabi nasaban bokk ci ñi gën a sell ci arab yi ci askan fu huwa samima Qurays bu ne Qurays piir mooy ñii allati laha alxadamul ula ha ñoom kenn jiituwu leen fii sarafi ci tedd nga wa uluwil makaan ak daraja bu kawe baynal arab ci biir arab yépp nag wala tajidu doo fekk doo gis mukk fii silsilati abaihi ci càllalu ay maamam ila kiramun lu dul ñooy ñu baax laysa fihim amul ci ñoom mustarzilun kenn ko doye di ko suufee bal kulluhum saadatun ñoom ñëpp ay sang lañ xaadatun ay njiit yu mag njiit lañ wa kazalika ummahatu abaihi ay maam yu jigéen jur maam yooyu min arfa'i qabailihi ne kenn ku nekk ñu ngi ko tekk ci giir gi gën a kawe
wala sakka ana sarafa nasabi amul sëkk ne tedd nga askan wa taharatal mawlidi ak laabu juddu min suroti nubuwa mi ngi bokk ci sart li tax yàlla rof nubuwa ci ab jaamam te yonent bi alayhi salaam fii la jaar wa kulli ijtimaain bépp daje bayna abaihi wa ummahatihi diggante maamam bu góor ak maamam bu jigéen toujours kaana shar'iyan ci wàllu yoon lay amee bi hasabil usul al arabi comme ni nga xam ne arab noonu la fekk ci saanam bëgg mu amee noonu la ma sa amee walam yanal nasabahu shay'un min sifahil jahiliti dara luy nuru dégg nga ne na lu selladi wala dara luy nuru lu taq wala dara luy nuru lu jubul dara luy nuru lu tilim mësul laal askanu yonente bi alayhi salaam bal taharahu llahu min zalika yàlla laabal na ko ci lépp mu jaar fu sell ba ak si fii walhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullah